ma koddu ak bëlëb faxa. ma koddu ne bëlëb faxa fii day mënees na fee waxtaan te du seen. bëlëb faxa ni ko déggoon nan li la booleeg borom Ndar gouverneur ba dammeel Birima sa taaw ba saayee te nga war koo wuutu tubaab ba dafa bañ. ma koddu ni ko yow day xam nga li ma booleeg tubaab bi mbir mi de noonu nii la demee. bëlëb faxa ni ko waaw borom Ndar nag moom ku mu bëgg a jox nguur ga. ma koddu ne ko tubaab bi kat ñëpp a gis ni muy doxale day jël bii doomu buur fenqaleeg bee tey mu ngi boole Lat Joor ak ma jooju su beneenee mu jaxasewaat yeneen ñaari la wax ci Kajoor waaye noonu tooñ sunu bopp tubaab bi dañ koo bàyyi mu jàng nu ba xam na ni nu bëggee àddina xam na sunu puukare ak ni nu jéggee dayoo ci sàngara. bëlëb faxa nun dey fii ci Saalum sant nañu roog seen ndax xamuñu xëccoo dëgg la ñàkkul nu masa am ay waaye melagul ni la xew feneen. Kajoor moom saa yu neexee borom Ndar mu fenqale bii néeg ak bee wala xeet wii ak weneen te ñu fay falu. fii nag la wax yépp ñoo bokk meen dañuy tànn rek ki ci mag. ma koddu ne ko léegi nag dama bëgg nga déglu ma bu baax ragal naa nga am mbett su ma la dénkee li ma tax a ñëw ndukkumaan. bëlëb faxa ne ko bul fàtte ne ba nga ñibbee Kajoor it taxul sunu xaritoo yàqu. ma koddu ne ko tey bi tiis tegoo ci sama kaw tey jii nga xam ne samay mébét yépp a yàqu. samay tànk delloo si wuñ ma feneen fudul fii ci suufu gelluwaar yi samay nijaay moo ndax suuf sii dina ma nangoo dalal su fàttalikoo ni ma fi bawoo woon. li ma gënal sax moo di ma bañ a dekkal jóge gi ma jóge woon Saalum. bëlëb faxa ne ko wax dëgg day ba ngay dem ab lingeer nga fi bàyyi woon ak say doom tey nag sa taaw ak lingeer boobu mooy buur Saalum. ma koddu ne waaw seen yaay nag dafa nga ne dina ma baal li ma ko fi wàcc lu yàggee nii. bëlëb faxa ne ko li nga dem lépp deful lu dul jublu ci yari doomam ak ommat leen bañ mànk. ma koddu ne ko Birima day moom ba muy waaj a génn àddina bëggoon na maa jébbal Kajoor ndax daf ne dootul nangoo nekk dammeel man may baayam di dund nekk ab la wax dong. bëlëb faxa moom day ndeysaan cig ndaw la saay. ma koddu Birima sàngara su ko borom Ndar daan yónnee moo ko rey ab dammeel boo xam ne ña ko waroon matuñ woon daawuñu ko digal xanaa bàyyi ko taritan tubaab ya ca Ndar nekkate saa yu ñu ko yónnee waan ab barigo sàngara dañ ci daa seeyal tuuti tooke noonu lañ ko reyee ndànk-ndànk bam saay. bëlëb faxa ba looluy xew fu jaraaf ya ne woon. ma koddu jaraaf yaa nga fa woon waaye mënuñ ko woon a xoole bëtu baay. ba Birima saaye ba tey aaye naa ceddo yi ànd ak man lii di sàngara. dammeel Birima li ma bañ la bañoon dañoo lànk ba tubaab ba dee ñu bàyyi ko mu tabax diggante jandeer ak gànjool. déggoo boobu doxoon sama digganteeg Birima ndax dinaa ko fekk ci Sàmba Lawbe. bëlëb faxa ni ko li ma wóor mooy buur Saalum dina la sargal ni nit wala sargale baayam su yëgee li la Birima defal te nga xam ne doomu baayam la Sàmba Lawbe lu def lu yées loolu. ma koddu cey bii daje xamal ne soxlawuma ab xare dong li ma bëgg mooy fu ma sës sonn naa ci wër bi diggante Bawal Kajoor Saalum. bëlëb faxa buur Saalum lay sa doom la li mu warloog yow xam na ko yaay baayam. ma koddu defe nga ne dina ma déglu su ma ko nee mu teg Saalum ci sama loxo. bëlëb faxa ne ko ma koddu lii kat soo ko waxee Sàmba Lawbe kenn xamul lum lay tontu man sax bett nga ma. ma koddu waxoon naa la ko noon naa la sama dikk gi ma dikk ndukkumaan mbaa dina jur jàmm. bëlëb faxa ne ko ndukkumaan a ngi soog a xam ne su la Sàmba Lawbe déglu wulee kat lu ne mën naa xew. ku xam sunuy aada xam na sunu itteey gan sunu itteey mbokk sunu itteey am di jàmm sunu itte la xamal ne gannaaw fii nga dal loo def noo koy bokk. lii daal ma kodd na la wóor maa ngi dal di dajale waa ndukkumaan di soog la wax yi dénk leen liy say tànk déglu seen xalaat nu bokk ab dogal.
ma koddu ne ko na mu ma kat ndukkumaan xuloog ka woon mbaa dogoog moom. Bala Faxa ne ko yaa jur Sàmba Lawbe waaye noo la ko gën a xam yëg na ne fii nga dal si fii ci ndukkumaan kenn xamul nu muy gise tànn gi nga tànn ndukkumaan li may def daal mooy dajale kuréel bi ñu mbokk fagaru balu Sàmba Lawbe dogal du nu bett. Souhaïbou TV. jataay juróom-ñaar ba tey ca dog bu njëkk bi beneen bis Bala Faxa Ñambali Bakar Baasin Njugaari Baasin ak Siré Biram Daqaar. Bala Faxa ni leen ma kodd wax na ma luy tànkam. Njugaari Baasin dégg mati naa ne tubaab yaa ko génne Kajoor. Siré Biram Daqaar li ma jaaxal mooy li mu àndul ak nit ñu bari ku nekkoon buur kay bu ñu la génnee it du tee mbooloo topp la. Bakar Baasin xam nga ne dak yi ko toppoon ndax la mu newoon dammeel ka ko fa wuutu la ñuy jublu. Bala Faxa ne ma kodd narul toog fii ci Saalum ni ku ñu génne mbaa ku gàddaay. Siré Biram Daqaar ne ko doomam buur Saalum dina ko jox ndomba tànk. Bala Faxa ne ko ma kodd loolu doyu ko. Ñambali ni moo sañ naa taamoo. Njugaari Baasin ne damaa xamul lu muy nekk lu ko tee dem ka woon. Bakar Baasin Sàmba Lawbe kat moo ko war a gàttoonu si. Bala Faxa ni leen man kat ak jaaxle laa jële ci waxtaan yu ma waxtaan ak ma kodd li mu nar daal daf maa jóge kaw ba dina ne sax ku ñàkk dogu laa. su ngeen gisee ma kodd ànd ak ñii mu àndal jaar si ndukkumaan daf ñëw bëgg a seetlu ba noppi soog a waxi buur Saalum lii itteem. ñàkk nguur Kajoor du tee ma kodd di xeex ngir bañ tubaab bi defe ne mën na fee dugal dara. waaw léegi nag fu ma kodd yi jëlee doole ju mu xeexe ak nit yu ko xeexle. Ñambali ne cëy waaw góor Saalum du tey rek nga wallu am la wax na Sàmba Lawbe wéeri ci nun sunu doole du jeex. xanaa gisu leen Njoojin Ñay Gànjaay Ñafe-Ñafe Kacmoor Mandaax Gànjing Pakala ak Ndukkumaan benn bu ci ne mën naa dàq tubaab bi. Bala Faxa ne ko wax nga dëgg Ñambali ba Saalum booloo am doole sunu réew dafay sax ba faaw. waaye ma kodd waxul na takkal ko ay xare daf ne ñu jox ko am réew mu sës mbooloo mu ko jàppale waxul dara ci ay xeexi caaxaan. Njugaari Baasin sunu ceddo yi mën nañ ko dimbali bam jotaat ci Kajoor. Bala Faxa ni leen ma kodd daf ne buñ ko bëggee dimbali tigi bëgg mu dàq tubaab fii faw Sàmba Lawbe jox ko nguur gi. Siré Biram Daqaar jox nguur gi loolu nu mu ko mën a xalaatee kii moo dem Gelawaar bu fàtte aaday Saalum. Bakar Baasin Saalum mësut a dégg lu ni mel ma ne waa Kajoor ñoo gàtt xel moo xanaa dañ fàtte ba Saalum yónnee ca ma kodd ne ko kaay toog ci jal bi fii ci kawoon la mu waxoon daf ne woon mbul mbaa làmbaay ñoo ko gënal kawoon. Njugaari Baasin ne maanu nga ëpp de moo tax Bala Faxa wonu ne fi ma kodd dugal ndukkumaan buur Saalum dinanu daal di boole ci noonam yi. Siré Biram Daqaar ne ak nu Sàmba Lawbe mën a jële mbir mi lu tax nu jàq waaye nan foog ba nu ko woon ñëwee rek fekk xalaatoon nan ko. Ñambali ne ndaxam ndey su ma kodd waxoon li ko indi ca bis bu njëkk ba it ni ngeen def rek ngeen di def xam ngeen ni du ngeen wàññi seen mbokk seen deret am la wax ni yéen fi leen seen judd jaarloo ngeen di jaar yéen la waxi ndukkumaan xam ngeen luy mën gan. Bakar Baasin ma ne nan takk xarekat toog di xaar su buur Saalum ne dan koo wor fekk nu ne joggu wax dëgg nun waa ndukkumaan daal nu ngi nii ci mbir moo xam ne kenn xamul nu muy sottee. bu leen fàtte ne néeg bii toog ci jal bi tey mer ma munu mere woon jeexul ci moom ba léegi. Njugaari Baasin ñëwuma kodd bi kat bu nu bëggee fénqaleeg sunu buur dina doy waar. bu dara desul lu dul xëccoo nguur ci kawoon damay daal di wax ne kenn gënu cee yey Siré Biram Daqaar. Bala Faxa ne ko bul waxe noonu bu nu xalaatee noonu day mel ni masunoo nangu
nguuru Sàmba Lawbe saa yu buur saayee Gelawaar ba mu neex ne war naa ko wuutu looloo taxoon nun waa Ndoukoumane nu farle woon Siré bi dem Dakar waaye Sàmba Lawbe lan tànn fii ci Saalum sunu doole moo di bu nu xasee jiital ab la wax ba fal ko ñëpp a koy jàppale du ñàkk nag ñuy wax ne gannaaw àndunu woon ci paluk Sàmba Lawbe moo xirtal ma koddu ba muy laaj si tey ko woon ndaxam ndey ma koddu ba muy door mbiram noonu fekkewuñu ko woon lim nu ko waxul sax xam naa càggante la nde du yabeel bu nu fi ne sax di jéem a xam lu Sàmba Lawbe di tontu baayam dina ko nangoo jox nguur gi ndax mbaa dina xam ne aaday Ndoukoumane ak deret ñoo tax nu daloo baayam nun daal lu mënti amit Ndoukoumane sun sant lay sant loolu lañ war a seet ak ku mën a falu ko woon itam